الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا حلمة شيق أغضر لنا بعسى المعذر والتعطفي بنصرة بها أنال الوطر. نواتي أنت تفسير القرآن من سورة يونس. سورة يونس تلينك تيني ورا تنبلي وسن برم سبحانه وتعالى دوحي واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتسهيلي بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم. سن برم من ñew nak ci yonent yalla nooxin yàgg nañ jaar ci ay histoire am. nooxin nag mu ngi tuddoon Shaakir waaye bëri lu mu doon jooy ci yàlla moo taxoon ñu koy tuddee noox waaye nag Abdu Shaakir la woon waaye nag ñu ngi ko tuddee noox dégg nga ndax bëri ay jooyam ak i ëkk jëm ci yàlla. suñu borom ne watlu na nga jàng yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alayhim waral musrikoona màkk yooyu na ngeen jàngal naba anooyin xibaaru yonent yàlla noo ak nitam pour ñoom ñu mën cee jàjjoo. isqaala ba nga xamee ne wax na moom noo li qawmihi ñeel ay nitam pour jote leen risaala ga mu ne yaa qawmi ay yéen sumay nit in kaana nam nekk na kabura di màgg kabura di tiis faula aleykum ci yéen maqaami suma sax fekkee yónni gu ma yàlla yónni ci yéen daf leen andi problème bala yàgg gu mu fi yàgg junne at moo leen sàppi wa taskir yi ak suma waaraati gi di leen waar bi ayaatillaahi ci ay yàlla yi di wax lu yàlla bëgg di leen wax lu yàlla bañ fekkee loolu ba tiis ci yéen man de fa alallaahi ci yàlla dong tawakkaltu laa wéeru mooy suma biir ak suma biti lépp yàlla laa ko jox. kon nag fekkee loolu daf leen naqadi su ma nekk gi di leen waar daf leen métti fa ajmihoo dogu amrakum mbir mu ngeen mën a dogu. fekkee da ngeen may rendi pare leen ñëw leen. fekkee da ngeen may yeew pare leen ñëw leen. fekkee da ngeen may dàq génne ma wala da ngeen may jam lu ngeen mën def daal bismillah pare na. xam nga yonent am na fit de leem ni mbooloo moo xam ne ay giir la nga ñëme taxaw seen biir ne leen pare naa lépp man yàlla laa doyloo lu ngeen mën a def pexe bu ngeen mën a def rek ñëw leen pare naa. fa añ mi xoo dogu leen de amrukum seen mbir de lépp lu ngeen war a def rek da ngeen may rey ak da ngeen may rendeek da ngeen may nangam ak lépp rek mun a ñëw leen. dégg nga wa shurakaakum ak seen way bokkaale yi way neexa ngi ànd ak seeni yàlla yooyu yëpp ngeen ñëw. waaw su ma laa yëkkul topp lu nekk nag amrukum seen mbir moom nag aleykum seen xumatan ci nëbb de. te xoolal loolu nag bu ngeen nekk loo xam ne dangeen koy nëbb jarul nëbb jarul nekk fi naan dañ ko yootak nañ ko yungoog déedéet mën nga ma kaa wax jërëtan na non day pare pour rendi la si sel nga bala nga non day pare pour gën la dëkk bi jëru ngeen may nëbb. waaw su ma laa yekkoon topp bu mu nekk amrukum seen mbir mu ngeen a dogu aleykum ci yéen xumatan nekkul nëbb. su maq doo toppa ngeen songu toppa ngeen xàgg toppa ngeen joxe ilee jëm ci man def lu ngeen bëgg a def te walaa toujours bu ngeen ma mujj ndugg. xam nga lii fi dëgg la yow kenn nga ne ci biir mbooloo da ngeen leen li ngeen bëgg a def ñoo leen ma ragalu ma daal. xam nga lii ko wéeru ci yàlla te muy dëgg ñu moo ko noo neen yàlla in tawaleetu bu ngeen dumooyee wali suma laaye biir gi ak suma waaraati gi sax seen kufr ga man dafa ma saaltukum laajuma leen de lay fa ma saaltukum laajuma leen min ajri benn pay ci poñeti aduna yi laajuma leen kër laajuma leen ngeen bayal ma laajuma ngeen dajal ma hadiya déedéet
in ajree deetuma pay ila alallahi ndera mu war yàlla ci cobarem te umiru digaleef na ma noo an akuna suba nekk minal muslimin bokk ci way umatu yi jébbal lépp yàlla dëggal de yonent yàlla nooxin nee na bu fekkoon ne damaa ñëw ne bala ngeen may gëm ma leen waxal lu yàlla wax da ngeen ma bayal tool bala man da ngeen ma dajal hadiya bala man da ngeen ma jëlal kër bala man da ngeen ma jëlal waruwaay konoon kee su ngeen neexee ngeen lay soo neexee ngeen lay yow da ngaa tegal si mbir mu lool da nga ñu laaj dara waaye man laaju ma leen daara ñëw leen gratuit jàng daa leen defal moo tax yonent yëpp kenn mosu see laaj pay moo tax nag jàngale noddu def nangam laaj ci pay borom xam-xam yi salaf yi mosuñ ko nangu mutaaxiru nii rek ñoo ñëw borom xam-xam mujj yi ñoo ñëw daganal ko ndax xam nga te it dëgg la dem na ba nga xam ne léegi jàngale mécc la dem na ba nga xam ne léegi jiite mécc la dem ba nga xam ne noddu mécc la ndax boo jiite dootoo mën a ndax salaatu xam ne boo ko bëgg a jiite dootoo am lu yu baax jàkk da ngay féetoo moo tax gars yi léegi ñii imaam yi dañuy ne fay sax ñi jiite pour aljuma dañuy ne fay dana ba nga xam ne yow boo jàngalewut bu fekkee yow ñëpp a dem bañ a jàng rek kenn di jàng moo tax dafay war fa yow nga fay ku la jàngale yow bala sax ñi war nga fay ku leen jàngal fekk moom leen jàngal waaye nag Cheikh Ahmad Tidiane nee na am na waajoo xam ne da doon jiite Cheikh Tidiane ay nettali de da doon jiite ab jàkk nekk say fay xaalis ci weer wa dee xaalis bi du faranti loxoom da ngay jël séddale ko fuqaraa ak miskin yëpp nee na kere ba jëmm jooju faatoo sonn na lool ci bàmmeel métit yu tara tar la daje mu xaw a sonn ba jigg de mu toogatoo rek benn jëmm ju rafet nekkat lool na tël ci bàmmeel bi mu ne ko yoon a kar mu ne ko man la sa jëf ju baax yi mu ne ko waaye yow yéex nga xaw naa bëgg a dee mu ne ko lu tax nga yéex mu ne ko lu tax mu yéex mooy payoor bu nga laaj ci jiite jumaa payoor bu nga laaj ci jiite jàkk payoor boobu moo tax ma bañoo ñëw boo gisee ma ñëw mooy waaj na waa man lekk ma ko mosu ma ko lekk mu ne ko loolu moo tax ma ñëw di xamoon ñàkk ma sa lekk moo tax ma ñëw xeet la boo si lekkoon dërëm du ma la xeet damay bàyyi fii nga àll ko Cheikh Diagne na kon nga yëg ne di def lu baax di payoo ko dafa doy waar te xam nga ne loolu dafa doy waar loo xam dangaa war nga see def jël ay di fay ko nodd ñu lay fay moo tax jàkk gis ñi di xaccoo nodd gi ñi di xaccoo imaam gi loolu de daam la fa nekk fayit àdduna képp roy yonent yi nag roy yonent yi de roy yonent yi moo tax yonent yi ñoom dañuy ubbi daal rek jàngale lillahi tabaraka wa taala ndax lan mbir maa ngi waaye nag maqaam bu dijjle ne ko jëpp ko man fama sa'altukum min ajrin in ajri illa ala Allah kon sëriñ si nañ xool loolu nekk na ay taalibe dañuy war a bayal force amu fen taalibe nag war na fexe bu mu bëgg sëriñam laaj bu sëriñam soxlaa na ko jox ngir yàlla ndax yi naan la ci yàlla taalibe bu ko sëriñ laajee gàcc na waaye nag yonent bi doon laaj waaye bu ko jox hadiya mu jël kon taalibe moo war a fexe bu sëñ bi soxla ba ngay laaj waaye sëñ bu mu laajte seen waaye nag léegi taalibe bi ñoom wutu taalibe moo sëñ bi laaj taalibe wax boo ko laaj da la jox waxtaan nga laaj kon loolu ma safaan bi àdduna moo yàqu seen kon mu ngo de fama sa'altu min ajrin in ajri illa ala Allah wa min an akuna min muslimin te yonent yàlla noonu min muslimin bu mu wax nii xoolal baat bi nga naqsu ko bu umitu digaleef na ma an akuna sama nekk min muslimin bokk ci umati ni waaw ku jébbulu joxe lépp est-ce que sañete nga moom dara boo ñëwee sëriñ ne salamtu nafsi jébbalaa sama bopp est-ce que sañete nga wax dara da ngay mel ni ci kanam sa benn yeddeel xaasin nit ki néew di sang lay wax da nga war a waxtaan fii ma waxtaan fi yonent yàlla mënu man damaa nekk salamtu nafsi ala allahi tabaraka wa taala bala lillahi tabaraka lu gaa yi waxoon ne salamtu nafsi lillahi rabbil dégg nga loolu la kii waxoon Balxiis moom la jébbalu naa ànd ak Suleymaan dégg nga kon nag mu ngoog xoolal baat bi rek est-ce que lu mu teg kon nañ fexe daal tabaarakallaahu di jaamu yàlla ngir yàlla dégg nga di defal yàlla ngir yàlla loolu moo am solo te loolu moo laa jëlee dëgg-dëgg yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam waxoon ne inni mukaasirun bikumul umam man damay bërilante ak yéen ci xeet yi bu ngeen fexee ba bëri ñu xam bëri ñu jub yomal xiyaam dafa tànnee fi day su ma tànnee fi xeet dama leen teg posé leen di xool ci xeet yi kan moo mel ni kii kenn la mel ni kii
namu ci ñu jur doom yi teg ñi de jàng français jàng français alxuraan loolu yéen di waxul yëmal xiyaan damay xool tànnee suma ka ñi nga xam ne jàng alxuraan jàngale ko jub di jubale di xamal nit ñi yàlla jubal ñooñu tànnee si yëmal xiyaan damay teg ne Moussa am nga ko mel nii am est-ce que am nga ko mel nii Ibrahima est-ce que am nga ko mel nii kon kooku moo warta nit yàlla yi sonn dama ne nit yàlla yi sonn moo tax rabi adda wi xam nga ñaar rakk loon julli junnee rakk bër bu set ñu wax xalal moo jub damaa bëgg yëmal xiyam bu yunti pugaruma ak xeeti nee nañ xooleen kii jigéen la rek te junnee rakk loon julli kooku ma ka ma ko mën jigéen Moussa seen xeet moom nga dégg yow góor ñi mënu leen nga yéen téeméer rakk mënu leen nga julli rabi adda yi junnee rakk loon julli ñu ay góor lañ te mënuñ julli sa 10 rakk yu baax nelaw rek nelaw moom dañ ko jël rek dañ ko moom tabaarkalla fa kazabu yàlla ne sa kazabu wit nañ ñoon yàlla nooxin bam jàngee laaya sax sa widdi ga féeteerlu fa najaynaahu ñu musal noo ca tufaan ga waman ak ña nga xam ne saxaw nañ maxaw ànd ak noo fil ki ci biir gaal ga nekkoon juróom-ñetti fukk ci ay nit ñeent fukk ñi góor lañ yeneen ñeent fukk yi jigéen lañ yàlla musal leen wa jaal naam ñu def la yéen mindéef bi xalaay fi ngeen kuutaay gannaaw buñ labalee noox ak nitam yi ca tufaan nga xam nga wa jaal naa zurriyatuhumul baaqin gannaaw ba yàlla alagee niti nooya bañ génne sa gaal ga ñëpp faatu am des awlaadu noo saam am yaafus ak seen yi ci la ñoon yàlla amalee monde bi ni dégg wa axraxna alladina kasabu ayatina loolu wa axraxnaa ñu labal ñu yàlla alladina nga xam ne kasabu wéet nañ bi ayatina ci laaya su ñu labal ca tufaan nga fu àdduna moo tukki woon fantur xoolal yow miy jàng kayfa kaana naka la nekkee xaqibatul munzarina mujj ngañ waar mooy niti noox ya ba ñu weddee fañ mujj ñoom kon waa màkk moo tiyeel ma de gannaaw ga nag sama baax naa topp ñu yónni ñu yàlla min baax di gannaaw yónent yàlla noohin alayhi salaam rusulan jamhura ay yónent yu màgg lool tafxim loolu ñu tuddee tankiiru tafxim dégg nga ilaa qawmihim jëm seen nit waaw fa jaa'uhum ñu dikkal leen ñoom yónent yooyu ci nit ña bil bayyinaat ay mu'jizaat yu leer dañ yu wane ne yàlla dëgg-dëgg moo leen ni waaye fa maa kaanoo nekku ñoom seen nit ñooy li yuminu di waaj a gëm bi maa kasabu ci la nga xam ne weddi woon bii ci la min xal bu njëkk yàlla kasaalika nii rek nat baxo lañ liñ kaa ñee ñun yàlla ala qulubil muhtadin sa xolu ñi nga xam dañuy jalgati alag nañ leen kon nga yëg ne chaque jour rek iman mooy musal ñu mucc waaye chaque jour kufur rek mooy alag ñu alag kon nit ki boo gëmee yàlla loo mën a nekk lu mu jafe-jafe rek yàlla dana ñëw insha allah waaye nag boo weddi yàlla métti de lëm tegaat sama baxat naa min baxat yi Muusa mu ñëw si yonent yàlla Muusa yàlla sama bare sama baxat naa topp ñu yónni min baxat yi gannaaw yonent yi Muusa yonent yàlla Muusa ibn Imran wallahi ak kan wa Haaruna ak mbokkam ma Haaruna moom mag Muusa ñetti at ñoo bokk ndey ak baay nag jëmee leen fan ilaa Firawna jëmee nañ ci bandi ba Firawna muy tudd Walid ibn Musab Firawna bandi la woon de wa mala yi ak mbooloo ma mooy nataabu ya xam nga nekku si ñëpp la yónnee waaye ne ponkal yi bu àggee si ñoom daa mel ne àgg nga si ñëpp kër ga moom ba demee si borom kër ga wax la koy wax nga la wax kër ga yëpp dégg nga waaye yàlla ni ñoom niñ def mun a fas ak borom ngan nañ la rëy Firawna nag ay yow Moussa dégg Moussa bu ko jigéen ma dégg yow Moussa nga ne léegi yéen alam nu rabbika fiina walidan wa labista fiina min humrika siniina yow ñoo la yar fii di sa temps booy fi nga def mu kër du maa la yar fii di nekk nga fi at yàgg yow yaa toogaa ne yàlla li ni ci man non aduna daal di ñëw xati wilaaya rek fi la ne ni xati Moussa Karim jege na ay wali ay yonent la yàlla wa kaanoo nekk nañu ñoom Firawna ak nitam xaw ma ay nit mujrimi ni ñu mën a tooñ ñu mën a ñu ñemee bakkaar ñoom tabaarkallaa ñu ñemee bakkaar Firawna ko gën a ñemee bakkaar amut rek ay nit ci teewoo fenn Firawna da ko doon def jël ay sëtu ni wuli yàlla sët xam nga bari sa ñoom ñëpp ay nit yi sëtu yi doonte lañ mu ne ay dee liggéeyloo loolu loo gën a doy waar amut de ba noppi na man yàlla laa lu gën a yéeme du ana rabu ala yéen mu boole ko ci bandi la yàlla falama jaawum ba nga xam ne dikkal na leen mooy fir ak nitam alxaqu dëgg min xel naa tukki ñu yàlla te mooy juróom-ñeenti kéemtaan yi nga xam ne yàlla joxoon na ko yonent yàlla Moussa waaw xaaloo ñu wax ne inna haada naka lii
Moussa andi la sixru njabar la mu biir mu pere kii moo mën a njabar ba loolu amee nag qaala wax Moussa yonent yàlla Moussa laa ataxuluna ndax da ngeen di wax lil xaq ñeel dëgg te muy mooy caat lama jaakum ba mu leen dikkalee tabaarakallaa ngeen naan asixru ndax njabar haada li yéen moxi caat ngeen jaawale njabar yéen ba jàmmaleen dal mujizaat dana yemoo njabar yéen xamu ne lu ngeen wax de Moussa ne leen wala yi fi lu du texe mukk asaahi wa njabar ne yéen fa ngeen mosee gis kuy njabar ba am résultat te man suma njabar gi si li duma yooyu ñëpp yéen ngeen sànni seen yéen mu mel ni jaan te du jaan man ma sànni seen muy jaan carrément xaqiqatan lekk seen di derewaat nekk jaan loolu kay du jabar naka la kuy njabar di am ndam te man am naa ndam jën kon du jabar waxu la dëgg wala yëf du texe as-saahiruuna woy njabari wala yëf du am ndam as-saahiruuna woy njabari te man am naa ndam kon jabaruma c'est la wax ji yaa ngi dégg wax ji ba ngeen dégg alxuraan waa de xaalu ndeysaan gaa yi ne ko ajjiit la naa firaw naa xe gaa yi ne ko waaw ajjiit naa ndax la ñu dikkaleefu Moussa li talfitanaa ngir nga soppiñu amaa wëj la nga xam ne wajet naa fekkoon nañ ali ci loolu baana suñuy bàyyi ci sëgg ci jaamu mooy xërëm wattaku daal di nekk lëkkumaa ñee lañu ñaar te mooy yow ak Haaruna alkibriyaaw nguur mooy ngeen moom nguur ngeen moom misra fil ardi ci misra wa maa naxnu dee ñun bi mu ñëwee gëm lëkkumaa ñee lañu ñaar xam nga nit yi saay li may problème da ngay ñëw ci barab dafa nekk lu baax mu yaakaar ne boobu amee doon da ngay jël place am fekk loolu ak ndof la ak jibi jikkoy firoo na nga yore rek lu yonent yàlla moo xam ba mu ñëwee Madina Munawwara Abdullah ibn Mas'ud lu tax mu bañ ko moo doon kër yi fa Madina Munawwara te gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu mel mu yaakaar ne bu ko ñëw gëmee moom du amul kenn ku ko faale fekk loolu ndof na rek ñoom loolu dañu ko yow Moussa xam ne la bëgg da nga bëgg ñëw fii fexe soppi ñëpp ñu topp la gëm la man ma alku ngeen moom misra loolu duñ ko def fekk na xam nga bokkuñ mission sax xamoo ne Moussa waxoon na ko nag sama borom nee na Firawna mu ne ko nga gëm soo gëmee mu defal la xale defal la nga nekk xale bu ndaw mu jox la nga dund ci nguur doo mos a follee ko dee du ko xajal Firawna ko sa yàlla loolu waaw sa yàlla loolu la mu wax de Firawna xaaral ma wax Haaruun xam nga xamaana kon xamaana moom ni boobu nga dama bandi rek xamaana bu ko def laa bëgg a nax xam nga def man mën naa la dellal xale dem jël ay fuddal yu ñuul yi ñuulal bopp Firawna beeg sikkeeñ beeg yëpp loolu mooy lan moo tax nit ki di disoo ko am xel baax na de xamaana amul xel Firawna ñëw ne déedéet bàyyi mu ne kon baax wa maa nahnu lakum bi mu'miniin xoolal Firawna fii nag mu ne Moussa sa njabar gi nga bëgg kii kon nag yaa nga ne nga mu xoo njabarkat yëpp ñëw wa qaala wax Firawna bandi bi lii na si njël bi ni mbir ma ne itoo nii waaw dikkal leen ma bi kulli shaa'irin ci bépp njabarkat alim mu xam njabar ku xam njabar lool te mokkal ko lool nekk ci dëkkaan yi andi leen ko mu joŋante Moussa waaw yàlla ne gaa yi dem xooy leen dafa am lu xasa ñëpp xooy njabarkat yi ñu ñëw yomu siina falama jaa ba nga xam ne dikkin ash-shahaadu njabarkat ya jàkkaarloo yonent yàlla Moussa jox Moussa na ko sànni Moussa ne leen sànni leen xaala wax loolu ñu leen Moussa yonent yàlla Moussa alqu sànni leen maa la nga xam ne antu yéen mun ko ñu Moussa na andee maa gi sela nga waji xam nga loolu mooy suufantal ak la ñuy def loolu mooy loo yeen joxe la ma yore yow joxe la ma yore loolu suufantal Moussa ne alqu sànni leen maa la nga xam ne antu yéen mun ko mooy li ngeen yore du tus ñor képp la da ko xeeb daal alqu sànni leen maa la nga xam ne antum yéen mooy xool na li ngeen yore sànni leen ko waxoon sànni leen ko oyowal ko yàlla ne falama alqu waxoon naa la foofu lu tax Moussa digle jabar waxoon naa la ko moo tax yàlla ne falama alqaw ba nga xam ne sànni nañ ñoom jabarkat ya tabarakallah suñu dee muy mel ni ci bët nit ñi ak jaan xaala wax ñee leen Moussa yonent yàlla Moussa na maa la nga xam ne jiitum di ki ngeen biici loolu siiru njabar kepp la dañu andi nii du tus Moussa ne nii du daara ci kanam mu'jizatullahi tabaraka wa taala inna allaha naka buur yàlla sa yubtiluhu dana ko far sa yubti dana ko neenal dana ko demee ndax inna allaha naka buur yàlla laa yuslihu du yëwnal xamalal mufsidiina jëfug ñay yàq moo ñu njabar allahu akbar aaya boobu nag moo tax njabar la
falamma alqaw qaala Muusa ma ji'tu bi sihr inna allaha sayubtiluhu inna allaha la yahdi al-mufsidin juróom-ñaar yoon bala ñetti yoon di naan wala sangu day di njabaru biir ñi biir njabaru biti ay bu baax la njabar dégg nga bal di ko jàng wala mu doon dégg nga xoolal Muusa ne wa yuhiqqu llaahu wa yuhiqqu dana saxal laahu bur yàlla xaq dëgg te bi kalimaatihi ci baatam ci digalam ci àttanam ci dogalam walaw kare donte sibnalul al mujrimuna way bàkkaar yu bandi la ngeen bañ dina am dina yàlla dina dem de yàlla ne fa ma amana gëmut li Muusa ñeel yonteel Muusa si ndil bi ni oote ilaa zurriyatun dara ab njaboot min qawmi yi ci ay nitam bu fekkee da nga ko delloo ci nit yi Muusa ye bu fekkee da nga ko delloo nag ilaa zurriyatun ak njaboot min qawmi yi ci nit yi Firawna kon am nañu gëmoon Muusa ci nit Firawna te mooy dengare Asiyatoog koy doon magasin baag ak yenn ñoo xam ne ñu ci nguur gi moo tax yàlla fa ma amana Muusa ilaa zurriyatun ab njaboot min qawmi waaye naa laa xawfin ànd ak ragal nag Firawna min Firawna ne Firawna wamma leen ak mboolem nit ñi ngi gëm Muusa na waaye ragal nañ Firawna yëg ko ak mboolem yëg ko fitna leen moo tax alaa xawfin ci ragal min Firawna ci Firawn wamma leen ak mboolem an yaftanihum ragal ñu fitna leen ñoom mais ragal gaa yi gis leen egg leen fitna nangam an yëtlum fitna leen yàlla ne inna Firawna naka Firawna fi haalin aji kawe la fi addu suuf wa innahu naka Firawna la minal musrifin yéen tuuti yàlla waxal bandi bu mag a mag bu koy wër mooy Firawna mën la diw bandi la woon wuy la woon yàlla ne Firawna ne maanaam num ne woon suufu Misra num ko defoon ëpp na xoote na yàlla dara ay nit yow ko fenn tabaarakallaa di jaamlu ay sëti nit ñu baax yàlla ne way ne Firawna ko Firawna la xaalin ku mbëru woon la ku kay woon la ku yëgal boppam fil ardi suufu Misra wa innahu naka Firawna la minal musrifin boo ko way jégg day ci yàq de ku bon la woon de ku bon la woon de yaa ngi dégg waay wa qaala Muusa ndeysaan alquran wa qaala Muusa yonent Yàlla Muusa dégg nga bu mu gisee nité bi xaw a ragal Firawna mun leen yaa xaw yéen suma in kuntum na nekk ngeen amantum di gëm billahi ci yàlla kon faali ci yàlla dong tawakkalu yonent Yàlla mu nooy lu waxoon fa Allahi tawakkaltu yonent Yàlla Muusa moom digal ay dina fa xaali tawakkalu xanaa ñoom taalibu Muusa noox yi ñoo tolloo martaba kon waxee na de fa xaali tawakkalu Muusa nee na yéen la ñu woote mooy gëm yàlla lam jubóot mooy wéeru ci yàlla nit ki woon gëm yàlla da ngay wéeru ci yàlla kon nag gëm ngeen yàlla da ngeen di wéeru ci yàlla jox lépp seen borom bu ngeen joxee lépp seen borom bu Firawna defee dara yàlla neex bu leen defu dara yàlla neex waaye bu fekkee da ngeen gëm yàlla ba noppi da am la yàlla gëmu ko yàlla loolu mooy tawakkal ala Allah jël sa lépp jox ko yàlla subhanahu wa taala dégg nga waaye son lu mu teg in kun noonu nekk ngeen muslimin di amatu lu muy dëgg fekkee nangu ngeen dogal yàlla gënoon ngeen def fa xaaloon ndeysaan gaa yi tontu Muusa ci sens amul nekk daas sax waaw ñu ne ko àllaay ci yàlla dong de tawakkal naa lañ wakiilu waaw rabbana ay suñu borom dóor ni mbar ba de laata yaxal naa bu ñu def fitna tan ñi baram fitna leen xaw ma ni ak zaalimiin way toon loolu may lan bu ñu def ñi fitna leen xaw ma zaalimiin xam nga yonent yàlla Muusa kon Firawna kon yàlla boo fexe ba Firawna dañu not dañu rey lu mu bëgg suñu digg am day jàpp na moom si dëgg la nekk su ko defee day gën a jayu gën a alko kon laa tajal naa fitnatan li xawmi zalimin c'est la waaj wala c'est la waaj xam nga am na nu mu nekk di caaxaan di loolu nag daa yaakaar na mu ne si dëgg ndax bu neen dëgg du la mën a def loolu yàlla gaa yi wax ne yàlla na ko ñun bu ñuy fi def ñuy fitna ñeel Firawna bul tax bu gën a mburu waaw ba ñu doole bu ñu amee doole laa tajal naa fitnatan li xawmi zalimin rabbana laa tajal fitnatan li xawmi zalimin ñu rabbana si ma laa tajal naa bu ñu def fitnatan ñi fitna lil qawmi ñu az-zalimin ñu way tooñ de waaw bala bu leen def bu neex dama jël maxanaa bi bu leen def ñuy fitna yoo xam ne dañuy sonnal ba duñ mën a jaamu suñu diine ji xam nga loolu tamit dëgg la wa najjinaa nag ñu musal yàlla bi rahmatika si yërmande ge minal qawmi dina ñu alkaafir ñu way yéeféeru amin waaw kon daal yàlla mu ngi wax ne wéeru ci yàlla nañ di wéeru ci yàlla waaye xam nga borom xam-xam ne tawakkulu mooy taalluqul qalbi bi mahabbatil qadir al mutlaq wa nisyaanu xayri mooy sa xol bi nga aj ko ci yàlla fàtte keneen bul xool keneen bul yëg keneen yàlla rek ngay xool loolu mooy tawakkul waaw loolu lay wax da
bul wéeru ci kenn bul xalaat kenn yàlla rek nga jox sa yëf mel ni ku néew bu ñu sang ci kanam ka ngay sang nu muy bàyyi léppam ka ngay sang loolu ngay def yàlla jox lépp ci yàlla ufawwidu amri ila allah inna allah basirun bil ibad wala déggu leen wax ñu aywa lu mu te wa awxaynaa ñuy wax ñu yàlla ila Musa jëm ci yonent yàlla Musa wa aqi ak mbokkam ma Haaruna lu ñu leen wax ani hee tabawwa a wàcce leen dëkkal leen tàpp leen yeew Haaruna yow Musa nga foofu yaay seenu tas léegi tabawwa a li qawmikuma ñeel seen nit yéen ñaar bi misra si misra bu yóotal ay néeg wajxal te ngeen def yow Musa ak Haaruna ak seen nit bu yóotakum seen néeg yooyu xiblatan mu jàkkaarloog xibla wala xibla te ngeen def bala bu jullikaay wa aqimu te ngeen taxawal asalaata julli dégg nga def wa bashir na nga bégal yow Musa almumin way gëm ña dégg nga foofu alquran leen boole foofu fekk Firawna bu gaa yi tabaxoon fi jaamu yàlla day ñëw toj ko màbb ko rayax na fii man rek xam nga Firawna dafa defoon ay yàlla yoo xam ne boppam lañ ci desee boppam comme ça ñu defal xaay def ci turi photo bi sàngam moom la xëré bi defoon boppam lañ ci def photom gaa yi du ko jaamu mu ne man ngeen di jaamu ku fi jaamu beneen yàlla na ma toj ko fii man rek leen fi jaamu maa xam ne lëgum yi daan xëy ni man dama xamul leen beneen yàlla bu mooy man noo fi rek yàlla ba loolu amee nag gaa yi ñëw si wax Moussa nag gaa yi san leen yàlla nag xam ngeen def xoolal foo yeneen toj beneen dëkk ci dëkkaani bu génn fii ci biir suuti bala seen biir néeg ngeen tabax ko def fi julleekaay ci biir néeg selon nga def julleekaay ci biir néeg bi kuy tabax néeg na néeg bi jàkkaarloog penku ngeen jullee foofu su defee mu jeex nag selon yàlla lu muy def léegi aay bi xoolal fii yàlla dafa wax an tabawwa boobu mu bàyyal ma wax de yow tas ñee la def kilifa mooy joxe ndigal fi war a dëkk xam nga loolu fii laa war a dëkk damaa war a tukki dem bërëb sàngam damaa war a place sàngam loolu kilifa moom nga war a dëgg moom ku ko def rek da nga gis musiba naa la fii gisoo ndax dëkkuwaay kilifa moo la war a tànnal ba ci soxnaa yëpp gisoo yàlla Muusa ak Haaruna la wax ne an tabawwa yéen ñaar la jox ndigal ngeen tàpp ngeen wàccee li qawmikuma moo tax an tasiyee foofu kenn ku ne ngay jox cëram ba mu ñëwee ba ci waj'alu buyutakum qibla néeg kenn ku ne yaa war a ut sa bopp kër kenn ku yaa war a tabax sa bopp moo tax mu wane ne kenn ku ne ut néeg boobu mu andi jamono ko waj'alu kenn ku ne yaa war a ut sa kër boobu nag kenn ku ne yaa war a ut sa bopp néeg nag daxaa ñaa tabaxal nekk wa aqimu salaa ñëpp war a julli mu andi jamono waaye wa basiri kan mooy war a def tafsir bëggal nit ñi àjjana ko kenn ko def mooy ku gàddu risaalatu yor sarihatu du Haaruna de Muusa la moo yàlla wa bashiri ubrana ko wa bashiri bëggal yow Muusa al mu'minin xool aaya bu gàtt bi kenn ku ne yàlla wane ne nit ku ne ak layam yàlla lam yàlla jox ko an tabawwa li qawmikuma bi misra ngeen ba buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salaa daane wa bashiril mu'minin cay selo ni mas ka wa qala Musa yuntal Musa na rabbana isim borom innaka da nga atayta jox nga Firawna bandi bi wa malo ak mbooloo sinatan taatal addoo de yàlla jox ay yére jox ay warwaay ay oto wa am waa ak alal fil xayaati dunya aduna bii waaw yow yàlla yaa tax ñu beew alal jëpp nga jox ko Firawna waruwaay yëpp Firawna am ko moo tax mu yaakaar ne wane dëgg day da rabbana suñu borom li yuddiloo ngir ñu réeral ñoo an sabbi wala yoon yàlla ndax alal ji bi nga ko yoree dañu mën a dëtal ñu bëri li yuddiloo ngir ñu mën a sànq an sabbi wala sa yoon ndax alal ji ñu yor alal dañu mën a dëtal ñu bëree bëri seloo ñu doon sabila selwaay Musa ne rabbana dolaat rabbana ñeet yoon gis nga rabbana so at mi yàlla nga far ala am waalim seen alal wasdud yàlla nga takk ala qulubi seen xol fala yuminu bu ñu gëm xataa yaraw dem bañ gis azaba mu gëm alal ni bay war a mitt rabbana at mis ala am waali kooku mooy juróom-ñeenteelu mu'jizaat ba yàlla joxoon Musa xam nga yàlla defarum Firawna si aree dafa mujj nekk doj alal duñ téye ñu nekk doj oto buñ ko téyee oto ba nekk doj
lu mu mënal seen lali lekk doj lu mu laara nga nekk doj loolu mooy mbugal bu ne yàlla mu ñu defal waaye taxul ñu gëm Moussa dafa wane rabbana atmis al amwaali lii dafa mel ni soxor la de rabbana atmis na nga far ala amwaali wasdud mu ne na nga takk ala ko buñ gëm de ñii ay fekk boobu nag Moussa bu ñaan ne yàlla xamal na ko ñu mel yonent yàlla non ba muy wax ne rabbi laa tazar alal ardi mi ko dayara yàlla xamal na ko ñii dootuñ baax Moussa ne ko acc kon wasdud ala qulubihim salaamaaleykum kon aay bi nga xam ne poñet àdduna baaxu day réeral nit moo doomu aadama bu amee rek kàlla inal insaan la yatqa an raahu saxna dégg nga moo tax doomu aadama yu gën a bëri ñu suufir niveau yàlla na jàll musal suñ gisee ni ko am alal rek dañ commencé ñee bëgg ne mel ni moom doonte ko bandi la sax yàlla itala naa mit la maa utee xaaru dégg nga ñu lu tuwaas hadib gars yi dañuy waxoon xaaru na moom àndee génn ak ngoon ak bagage am yeeg taaram yeeg gars yi ñu doon ñun de waroon am mel ni xaaru na waay dégg nga moo tax na nga muy toog ak ñu am alal sa seen xol dulu ci yàlla dañ lay sànq dañ lay gëmlu àdduna waaw alal dañ lay gëmlu alal gëmlu àdduna loolu lañ lay gëmlu loolu la yàq la moo tax baaxu de rabbana admit ala amwala wasdud ala qulubihim fala yuminu bu ñu gëm ne atta yaro azabal alima de waaw xaala yàlla ne wax Moussa ne ko waaw xat ujibat uyóof na de xat ujibat nangoof na daxwatu commencé ñaar yi ñaar waaw kam moo doon ñaan lii li ngeen wax la rabbana xaala Moussa la yàlla wax rabbana inak Moussa moo ñaan ba noppi yàlla ne xat ujibat daxwatu commencé kon Haaruna da doon amin moo tax kii ñaan ak ku naan amin ñoo bokk mbir benn la kuy ñaan nga naan amin benn la buñ ko joxee jox la moo tax kuy aminu moo kuy ñaan moom tamit day ñaan rek moo tax yàlla nag xat ujibat uyóof na nangoom na daxwatu commencé ñaan yéen ñaar dégg nga daana fastaqima na ngeen sax nag jub yow ak Moussa Haaruna nekk ci li nga war a nekk mooy oote jota diine ji yaatal ko bu leen gestu leneen bu ngeen def leneen wala tattabi'aani bi ngeen topp yéen ñaar sabiilal laziina yoonu gaa yi nga xam laa ya'lamuuna xamuñ yàlla li nga xam ne xamuñ yàlla mooy lan moo ñoo xam dañ jàpp ne bu ñaanee léegi gis ko léegi yàlla bi nag demewu noonu yàlla bi nag dafa am ay dat am ay heure am ay waxtu te coowaraay demee nangu naa seen ñaan nag déglu leen ma nag yéen nag xam naa bokk leen nag ñu xamul yàlla yéen xam nga yàlla xam nga loolu mooy dëgg nga yàlla mooy nangu seen ñaan gi 40 ans dox na ba yàlla Moussa wax ne yàlla na nga alak Firawna ba falaa yuminu buñ gëm xattaa yaru ba ñuy gis azabal alim Firawna dana gëm yi bu duggee si ndox mbay lap ba xam ne day dee dana jéem a gëm yaa foofu la Moussa ñaan bu Moussa ñaan ak li mu amee ñu ne mën na ñeen sax pour nga yëg ne ñaan nekku da ngay ñaan nii rek gis ko léegi loolu demeewu noonu waaw loolu dañ bakkan ni bëri na loolu lañ bëgg yéen bi ne amul kuy ñaan lu yàlla dana ko yóbbu benn yàlla xëy la jox la ko chance yi moom la bakkan yi gën a bëri bëgg bala nga ñaan ko yàlla soppi la ko mbugal bala feebaroon dal bala nga ñaan yàlla denc la ko yomal xeex mu jox la ko ci tiyaaba ko di ki ne wóolu rek bu ñaanee yàlla may na ko boo koy sarte ñaan da ngay toroxlu de wàcc sa bopp de mooy tax yàlla nangul la moo tax waa Badar yàlla wax na wala qad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla ba ngeen wàccee seen bopp rek toroxlu wàccee bopp rek laa leen dégg nga waaw moo tax kon ñaan bokk na ci loolu nga toroxlu bu baax a baax loolu yàlla wax na qaala yàlla qad ujibat uyóof na de daxwatu commencé ñaan yéen ñaar fastaqima sax leen rek ci woote risaala googu ak jotale suma diina ji wala tattabi'aani bi ngeen topp yéen ñaar sabiilal laziina yoonu gaa yi nga xam ne laa yaxlamuuna xamuñ yàlla laa yaxlamuuna xamuñ aada yàlla ak nu mu doxalee ci mbiri na yàlla lu ne dafa utal dat cey yàlla ne xoola wa jaawas naa bi bani israila bahra fa atbahum firawnu wa junuuduhu baxyan wa adwan fekk nag yàlla ba mu bëgg alak firawna ak i nitam xaw mu def Moussa dafa génn Misra ay guddi départ firawna ba mu ko jógee topp ko nag lu tuna firawna topp ko nag ngir jaay doole ak not ak naw mbooloom rek ba mu leen toppee ba gaay àgg sa tefe ci balxu ba baxru xalsum gaa yi wax Moussa ne inaa la mudrakoon de gaa yi dañuy jot de dafa yore du baax de firawna moom bu la jëloon dañ leen def affaire ndax moo la ëpp doole moo la ëpp mbooloo moo la mën
qaala kalla inna ma'i rabbi sayahdin mukk yàlla wax Moussa ne ko xet woowu dóor ko tëre ci géej gi ñu ne mu dóor dara xewul mu dóor dara xewul yàlla ko julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu julli ci yonent Yàlla Muhammad dóor géej gi xar fukki mbedd ak ñaar Moussa di wata deet bi maanaa xolal ndox mi dafa yëgatu ko ba tiim leen ni ko mbaar fa ndox mu ne ko day wax kurong mel ni ndox mu suma nekk nga xam ne doo tarxiis doo taqbal wala lu gën a yi mamul suuf soo la ñuy wax beneen la ko jënta laal mooy suuf soo kere Moussa watat xeet wi gaa yi di jàll bani Israël di jàll Moussa watat gaa yi jàll ba àgg Firawna ba mu ñëwee ba ci tefes gi wax naa ne Firawna xel mi dafa rëy bokkut ak Namru dof la def na lii fiir la Moussa mi xam naa ko maa ko yar excuse may dugg di lab di wax xamaana foofu rek ñu ne Firawna fekk mu ngi yor fasu boo xam ne fasu góor la war Jibril ñëw rek moom mu ngi yor wajar boo xam ne wajaru jigéen la xam nga fasu góor fasu jigéen rek Mikaayil Isaa ñu ngi ca gannaaw aywa mel ni ko bokk ci lëli Firawna aywa waaye nañ topp nañ tam Jibril ñëw rek romb fasu Firawna aywa ca amul ñu taxaw loolu nëpp rek Firawna mënut a téye façon bi topp ba sa Jibril rek ñu dugg ci biir géej ñi dem di dugg topp ko di dox ba ne ci digg géej gi rek Moussa tey xëy ñu lap ñoom ñëpp a dee kenn gisu leen ba léegi meneen Firawna ci génn meneen Firawna te yàlla ko wax léegi yow duma la bàyyi ci biir géej gi jëni dina lekk dama lay génne insha allah fekk boobu lu tax yàlla génne ko mooy nit yi Moussa yi ragaloon nañu Firawna ragal koo xam ne jàpp na Firawna dee ndax gudd na fan ñeent téeméer ku ko dund bopp fu la métti te lu ne sañ nga ko ci fit ak rey nit kooku waragaloo da nga xamul xam gars yi ne non mu Firawna deewul yàlla ne leen dee na yàlla génne ko sànni ko ci ko dongo bi gars yi soo gëm na Firawna dee na loolu yàlla wax nii ci yàlla moo tax yàlla nañ ko mu Firawna moo rawoon ne yàlla bu ñu rey yàlla wa jaawaat naa ñu jéggi ñu yàlla bi bani Israayila ci giir bani Israayil al bahra géej gi may baaru xalsum fa atbahum topp leen kan Firawna bandi bi wa junuuduhu ak lëlëm bi ba nga xamee dem na ba ñaari lëli dajee ba gisee ñu ne yàlla moo tax Firawna topp ko mu ne baxay ngir beew rek waxalu ak ngir noone rek ak jaay doole loolu rek la de xatta isa adraku loolu teg xatta isa adraku ba nga xam ne dem na ba jot Firawna alxaraqu lab gi dem ba laab ko ba ndox mi dugg ci biir gémmiñam gi xaar Firawna daal di wax na amantu gëm naa annahu naka lay mbir tey mbir laa ilaha am kenn ku ñuy jaamu illa allazi na rek nga xam ne amanat gëm na bii ci moom banu Israayila giir banu Israayila yàlla na ko anaata man Firawna ma de mu ne muslim bokk naa ne amatu ñu ne yàlla rek ñu war a gëm yàlla allah na léegi soo gëm te fii xam ne gëm du fi jëriñ waqat xase te mooy nga xablu bu njëkk ne ana rabbukumul a'la ku kunta te nekkoo nga ngeen mufsid bokk ci wa yàq ñi maa lànk sabara moo tax ba demee tiir yi am ñu naan Firawna dafa gëm yàlla ndax la ñu ne ana minal muslimin Firawna lan moo tax wax Firawna day wax loo gëmu dafa tiit mel ni koo tiima jaasi ma la julli laa tuddum naa yàlla wax jaxaanee xoolal lu doo waxut amana bi rabbil alamin rabbi Muusa Haaruun la njabarkat yi waxoon waaye gisoo du mu ko waxee nga xam ne waxee dóor rek la amantu annahu laa ilaha illa allazi ne rek ki nga xam ne amana moom gëmu de ki nga xam ne gëm na ko banu Israël la wax seen waay ci illa allazi amanat bii banu Israël te sa borom xam-xam ne nañ ba nga xamee ne Firawna dafa mos a daje Jibril ci suufu Misra Jibril ne ko waaw na def ak jàmm boo xam ne sangam jox na ko lépp ci tiraanga mu mujj noonu sang ba naan di jëm kuritaane wan ne moom yàlla la Firawna man da jàmm boobu mu xamoon jàmm boo xam ne maa ko defal lépp mu naan dama jëm kurta dama koy labal ci géej gi la mu dee Jibril na ko bindi ko leetar fii ma gis mu bindi ko kere na ba muy lab dem ba naan laa ilaaha illallaah ngam rek Jibril dafa jëf ci bani suuf nëkk ko ci biir gémmiñ yi Firawna mënut a wax si Jibril wan ko kay gi nga bindoon moo xam na àlluko na xam naa nag sa xel nag na waaw nit koo xam ne dafa bëgg gëm yàlla Jibril dan la ngay tere gëm yàlla
fekk da nga xam ne malaayka yi laa ya'suuna Allaaha maa amarohum wa yaf'aluuna maa yu'maruun yàllaa ko digal te xamal na ko Firawna ki torox lay doon alko lay doon te nag wax dëgg yàlla àjjana moom iñaan moo ci Firawna àjjana moom yaatu na wax dëgg yàlla waaye Firawna ni waxaan dëgg rek dafa war a ñoom nag bala dé àjjana moom yaatu na xañ na fa de wax dëgg yàlla xañ na fa moom waaye nag Firawna moom wax dëgg yàlla dafa war a ñam de moo da nga dem téere yi nag am na ñuy def madd suus muy genre alaati bi téere bi fa Futuhaatu Makkiya naan moom moo wax ne Firawna jullit la Limaam Sha'rani dina liggéey bu am solo demoon te ko ne déedéet dañ ko madd suus waaye Firawna moom dama yeneen laayal ko yàlla wane na mu ngi safara dégg nga kon mu ngoog de kon loolu gëmu caali rek dafa tiit rek waaye gëmu àggu ci xolam wa ana minal muslimiin yàlla na ko alaana léegi ngay soo gëm fi nga gëmee nii xamoon ne du yàlla du ko nangu nit ki bu fekkee daa dem bay sukaraat na gëm ne yàlla foofu nga gëm yàlla waaye gëm nga yàlla du ko nangu foofu ndax foofu da ngay gis réalité xaqiqatan annaasu niyaamu samatam tabaxoo foofu la da ngay xam ne lii xaqiqa la waaw bu waaw faw nga gëm waaye gëm moo jëriñul foofu Firawna loolu def fu mu gëmee gis na ne xaqiqatan léegi du dara waaye foo gëm moo am njëriñ moo tax yàlla alaana léegi wa qad hasada qablu wa kunna minal mufsidiin seloñ lu mu teg xoolal yàlla ne ko fal yawma tey lu na jiika dañ la musal bi badnik sa jëmm ji bala bi badnik sa mbuum koŋ bi xoolal dara du la lekk lañ la musal li takku ni ngir nga nekk aayatan di miracle li man xalfaka ñeel ñu sa gannaaw naa la def doo dee doo def dara ngir nit ñi waaros yow na doo dara doo yàlla yàlla wax doo yàlla waaye doo yàlla am na ñu ne li takku pour nga nekk aayatan li man xalfaka mooy waa bani Israël am ñu sa gannaaw ngay génne le bu ñu gisee seen xel soo ko daal xam ne yow dee nga Firawna waaye gëmoo ne Moussa ne leen Firawna dee na ñu ko yee Moussa deewul Moussa ne leen dee na ñu ko yii deewul laay ne ku du dee yàlla jël ko ball ko tege ci kaw montagne bi ñu soo gëm na kon dee na ñu ragal loolu nañ ko de seen kon yàlla wax naa Firawna yàlla moom mën naa wax Firawna mu dégg alum dee ndax yéen bi def na ko keroog yow ma babarin bañ rey gaay teg ñetti fan dafa ànd ak saabi yi dem ba sa xalib ba di wax ak ñoom naan leen ndax fekk ngeen li na yàlla dawaloon muy dëgg ñun de li ñu yàlla waxoon mooy ndam am nañ ko de waaw ne yéen a bon yéen a sama famille yéen a ma njëkk weddi nit ñi dëggal ma ngeen génnee ma nit ñi tàpp ma ngeen bëgg maa rey yàlla du mbala ma Omar ibn Xattaab na ko nag ngay waxee kayfa takallamu ajsaatan la awa afiya nooy waxee ay jëb yoo xam ne ruu nekku sa ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa antum bi asmaha li maa qul min lu may wax gënuñ ko dégg ñoom mais waaye def ne laqad sami'u maa qultu xayra annahum laa yastati'uuna an yaruddu shay'an lu may wax dégg nañ ko waaye dañu mën a tontu yonent bi dafa ne kon ñoom moo tax yàlla wax fi la ne ko fal yow ma tey di wax ak moom mun na jiike dañ la musal bi baddik sa jëmm bala bi baddik ak sa mbookoŋ te tekku na pour nga nekk ayatan li miracle liman xalfaka allahu akbar mbër ma deena Firawna ponkal deena yàlla mi nag kase nekk lu bëri mi ne naas nit ñi de la xaafil way sàgg lañ an ayaat awdi dañ laay duñ ci xalam duñ ci xool